Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi ñoo ngi nuyoo ko ziar bu baax di ñëw ak yéen ci xadiisu juróomeel bi kon alxadiis alxaamis an Anas ibni Malik radiyallahu anhu qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne yu'taa def na dikke bi an'ami ahli dunya ci gën jaa xeew ci waa adduna min ahli naar mu bokk ci ñooñu sawara yawmal qiyaama ci bis penc ba fa yusbahu te defi ko sabax fi naari ci sawara sabaxatan ak sabax suma yuqaal topp def na ko wax yabna aadam yow doomu aadama hal raayta ndax mosoon ngaa gis xayran aw yiw xattu mukk hal marra ndax mos naa romb bi ko ci yow naa yu mun xéewal xattu mukk fa yaqul te wax laa déedéet wallahi gin naa ci yàlla yaa rabbi wa sama borom wa yu'taa te fi dikke bi ashaddi naas ci gën jaa tar ci nit ñi bu san aw naqar fi dunya ci àdduna min ahlil janna mu bokk ci waa aljanna fa yusbixu te defi ko sabax moom it sabaxatan fa yusbaxu te defi ko sabaxatan ak sabax fil janna ci àjjana fa yuqaalu te defi wax la ko ñeen ko yab na aadam raayta ndax mas ngaa gis bu san aw naqar xattu mukk al marra ndax mas naa romb bi ko ci yow shidda tar xattu mukk fa yaqul te mu wax laa déedéet wallahi ginnaa ci yàlla yaa rabbi yow sama borom maa marra musta romb bii ci man bu suñ aw naqar xattu mukk wala raaytu musuma gis shiddatan tar xattu mukk xadis bu am solo la bu mat a jàpp. Anas moo nettali jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ëllëgee bis penc dañuy indi waajoo xam ne ku amoon xéewal la ci àdduna am daal àdduna am jëpp rek noos la woon ak bànneex lépp luy wër ak jàmm ak xéewal amoon na ko dund gu neex la daal dund fekk nag ci waa sawara la bokk ñu daal koy jël daal koy sëpp ci sawara benn yoon rek génnewaat la ñu jàpp ci bopp rek sëpp ko ci sawara daal koy génnewaat suñu borom da koy laaj nag ne ko doomu aadama bii ndax mosoon nga dund lu neex ci àdduna mosoon nga jaay benn bànneex mu ne déedéet yow sama borom maa ngi giñ ci yàlla ne àdduna mosuma cee gis mukk lu neex mosuma cee dund lu neex fekk booba metti waaye sawara bi ñu ko soppi génnewaat moo ko fàttaloo xéwalu àdduna gépp mel ne li yàlla wax ci alxuraan ne xaala kam labistum fil ardi adada sinin qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm fas'alil aaddiin laaye bi moo xaw a niroog wax ji bu ëllëgee bu suñ borom waxanteeg ñetti xeet yi te nekk sawara ne leen ñaata fan ngeen defoon àdduna fekk man ngaa gis koo xam ne duñu ay ati at yu yàgg waaye mbugal lu metti mi day tax ñu ne ñun de àdduna xanaa benn fan rek lañ fa def ba xaaju fan nga xam ne ñoom it lañu dundoon ci àdduna lépp rek fàtte nañ ko yonente bi jàll ne bu ëllëgee dañuy indi koo xam ne moom dund gu naqari laan dund ci àdduna ci ñàkk ak tawat ak lépp luy naqar daal moom yàlla tegoon na ko ci àdduna fekk nag moom ci waa àjjana la bokk ku texe la ñu sëpp ko ci àjjana rek génnewaat ne ko borom da koy laaj ne ko yow doomu aadama bii ndax àdduna mosoon ngaa dund aw naqar tar mosoon nga jaay gis dara fekk neexaayu àjjana bi ñu ko sëpp génn rek day tax mu fàtte lépp lu mu dundoon ci àdduna ci aw naqar daal ne saa borom maa ngi gis ne mosuma dund aw naqar ci àdduna mosuma gis tar ci àdduna roog waxi suñ borom ji wa qaalu alhamdulillahi alladi adhaba anna alxasan inna rabbana la gafurun shakur kon àdduna bu neexee day jeex bu naqaree day jeex yàggut ki gëm yàlla kon buy bàyyi xel waxi yonente bi ji dana tax àdduna woyof ci moom toll ba du ko jaral mu koy wutin woo xam ne da koy jural mbugalub yàlla bu ëllëgee
bu ko yàlla tegee naqar ci àdduna it ak tartar ak ñàkk ak tawat bu xalaatee ne moom lii leen mu jeex lu gàtt la te bu ca boole ak muñ ak ngëm ak ànd ak yàlla bu ëllëgee bu ko yàlla fayee àjjana bu ko ca soobee rek génne mu fàtte naqar yépp loolu ki gëm yàlla bu koy bàyyi xel dana tax mu ànd ak ngëmam bu baax gën a farlu ci jaamu yàlla te it muy bàyyi xel bu baax ne mën naa am cërub àddunaam yàlla dag ko nar a dencal ba ëllëg yonent bi wax na ay yoon ne ab jullit ab cëram dëgg-dëgg ëllëg lañ ko koy jox ñu payu ko ëllëg mel ne xadis boobu ñu nettal ne yonent bi mas naa tëdd ci tëddukaay bu ñagas nga xam ne ba mu jugee sax tëddukaay bu ñagas gi ndax marqué ci yaram wi Omar daal di jooy yonent bi ne ko lu lay jooy loo Omar mais damaa xam ne kat buur ba nekk Faris ak ba nekk Rome ay nit yi àdduna rek lañ te ña nga tëdd ci seeni palais yow nag ngay yonent bi yàlla gën ci nit ñi di tëdd ci tëddukaay bu ñagas gii yonent bi ne ko Omar ñoom yàlla da leen sédduwut benn cër ëllëg seen cër bépp ci àdduna ji lañ ko jël tey bu ëllëgee duñ fa am benn cër nun nag suñu cër yàlla dañu koo dencal ba ëllëg te cërub àllaaxira muy xéewaluk àllaaxira daa sax dakk yonent bi ne woon na àdduna ni mu demee ak àllaaxira daa mel ne rek kenn ci yéen bu demoon ci géej mu sëpp ca loxoom sëpp ca baaraamam lay topp ca baaraam ba lu néew ndox su néew soosu mooy misaalum àdduna lu des ci géej gi lépp nag mooy àllaaxira Dendey Décor Events dañu ko ràññee muy spécialiste ci wàllu location de matériel d'événement cérémonie boo mënti am xew-xew boo am yaa xam mariage la yaa xam ngénte la yaa xam réception la yaa xam cérémonie religieuse la wala cérémonie culturelle ñu war la tàntal war la organiser loolu nag ñu am expérience te ambitieux dong nga ko mën. Vous avez besoin de louer des bâches petits modèles ou grands modèles tout terrain bâche locale ou bâche importée chaises en cristal chaises VIP chaises simple, installation et décoration. Nous sommes des spécialistes et nous sommes des professionnels. Oui, vous avez besoin de podium, quelle que soit la dimension. Scène de concert, scène pour meeting, cérémonie religieuse ou culturelle, mariage. Nous sommes même en mesure de climatiser la tente. Wala suivant votre choix, bu la neexee ñu ventiler la ko. Mbokk yi, lépp loo soxla ci matériel événementiel, woowal gaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Dendey Décor Events. Suñu adresse ma nga nekk foofu nga xam ne moom moo di ca Touba Gare bu Ndaw wala fii ci Ouest Foire Rond-Point Yoff. mën nga ñu woo ci 77 642 04 30 77 642 04 30 wala 76 642 04 30 wala 75 442 04 68 Dendey Décor Events est le partenaire de toutes vos manifestations quel que soit votre domaine public ou privé. C'est avec plaisir que nous vous accueillons dans nos agences tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 pour vous fournir de plus amples renseignements et vous conseiller en vous présentant nos produits. jaar leen ñu daal di leen wan suñuy bagages wan leen suñu mën-mën. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.